bu leen fàtte abonné te activé cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi. bismillah barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal ak ñaan suñu borom bon jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaar fa doon taan rek ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci yóbbalu gàmm. yóbbal bi dafay wax ni inna ibna abdallahi faaqal xalqa jamiahum darajatan wa xulqa taslimu rabbil alamina sarmada ala ajallil alamina ahmada. borom Tuubaa nee na doomi abdullahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raw na mboolem mbindeef yi ci jikko ak ci wàccuwaay. yàlla na suñu borom selmal ci ahmad mi gën a màgg ci li yàlla bind. inna ibna abdallahi faaqal xalqa jamiahum darajatan wa xulqa taslimu rabbil alamina sarmada ala ajli ahmada. yal nañu yàlla dafa dégg topp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf. bu leen fàtte abonné te activé cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi.